Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile Jador les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim Cheikh bi fi indi fii si réew mi. waaw Cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. ah man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri na ñu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen gars yi. non nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo faju na. kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre. yoo tot moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamul nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi mais bii. waaw weddi gis bokku ci. mu ñu ñaanal fi mu nekk waaw ñuy xaar daal ba le 16 rek yëpp amul sens. voilà benn question rek gars yi parce que nag dañu xaw a yàkkamti quoi jili jërëjëf Fra maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp tey da ngay def open press ngay bëre koo xamante ne yaakaar naa ne li mu dugg Parcelles Assainies am fi ndam bari na waaye dafa bëre ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou Lo mu freiné ko ci li nga xamante ni moom la gënoon bëgg muy titre roi des arènes mu ne combat bi combat tibb tànk la ci moom mooy trahir waa Pikine weesuwul Fra daan ko bi nga déggee loolu ban yëg-yëg nga ci am. comme dina leen trahir rek ndax roi des arènes yi daf may jox affaire yi ma dem sama yoon daan ko. mu ne waat deuxième question mu ne lépp loo bëgg ci yow la dépendre ci wàllu xeex wala bëre est-ce que Fra pare na pour une fois arbitre na prive mu dàq ji Ama Baldé wala mu dox ci kaw xeex ak moom ba Sénégalais yëpp xam ne Fra kenn dàq koo xeex ci wàllu bëre jërëjëf. keroog dama ko ne 30 secondes boo taxawee moo duma la daan la. yaa ngi ci loolu ba tey. ci laa nekk ba léegi de. bu arbitre na prive Ama Baldé dox sa kaw lan lañ mën a xaar ci Fra. bu doxee day gën a yomb rek. c'est facile. jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax mais Fra depuis bi mu bëgg Bombardier ba léegi dañoo gis façon de communication bi nga xamante ne da koy véhiculer sa diggante ak Ama Baldé dafa am lu la déy wala lan la. non man xale laa dama nekk ci ay loxo dëkk ci gox bi fii mbër yëpp ñu ma jàppale amul xaaj bu ma limee Modou Lo rek lim naa ñëpp comprendre nga ñëpp ñu may jàppale aussi tamit suñu père yi nekk fi ci mel tey père Diouf tey mooy suñu mag ci Parcelles mooy suñu père boobu si Parcelles tey bu ñu nekkee seen ay tànkam ñun amuñu dara loo xam ne dañ koy maye wala dañuy entraîner matin midi soir dañuy combat bu ñëwee dañuy dem bëre daal ñibbi incha allah. dañoo gis benn gëm-gëm bi nga am parce que keroog dama dégg Eumeu Sène wax nga ne ko
bu fekkee waxoo ak man nga jóg dem Balla Gaye wax nga ne ko boo ñëw àndaale sa ngemb lan mooy problème bi Franc lan la. waaw ñëpp xaj nañ si bu ñëwee le 16. ñoom ñëpp xaj nañ si bu ñëwee le 16. dañu naa la ngemb bi rek. waaw Franc ñu ngi lay nuyu Papa Sall bi nga Sen TV ñu gis ne bi nga dugg see si stade ba léegi confiance bi nga àndal nekk à l'aise da nga mel ni fi mu toll nii arbitre sifflé rek ngay xaar parce que sànq wax nañ gis nañ nga yëngal sax barrière yi xool nga demee wala yëg nga demee wala confiance bi nga àndal ci làmb ji bu mel ne laa di victoire bi lan la mooy problème bi. li ñu war a def yëpp def nañ ko dañuy xaar le jour bi rek ñu dem jël lu ñu moom ndax làmb ji waa Parcelles ñoo ko soxla doomu Parcelles yi ñoo ko soxla doomu Parcelles lu ñu soxla dama leen koy indi fi dëkk bi bu soobee yàlla. voilà Lamine bi TV Lamine. jërë ngeen jëf waaw benn question la am pour Franc dañu gis ni def nga 13 combats 13 victoires ci 13 combats yëpp pied droit lañ la gis nga ko doon teg tey ñu gis la ngay xeex teg pied gauche Franc lan la nar a wane ndax dafa nar a wane moom 2 pieds la wala sa staff ñoo la changé loo stratégie. waaw mais Lamine bul fàtte jaar naa équipe nationale Lamine bul fàtte Parcelles bi ma dëkk fii la Modou Xarañ loo dëkk fii la Papa Sow dëkk Père Ndiouga dëkk fii Moussa ndem si yàlla Moussa Diouf yàlla na ko yàlla yërëm Zos Goro Sock Garga 2 non Lamine ñun keer ñu loolu Lamine fii am na lépp yaa tout Parcelles am na lépp manqué wul dara champion yëpp a ngi fii ñun keer ñu loolu wala 16 rek incha allah. La dernière question Franc pour man moom mooy Franc ñëpp xam nañ ni c'est le lieutenant de Modou Lo mu nekk ci ginnaaw Modou Lo def 14 combats 14 victoires ci 15e bi la daanoo est-ce que Franc dina réussir li nga xam ne ni tey moom la Modou Lo réussir ci 14 combats 14 victoires ndax Franc bii mooy 14e combat am loolu lan la koy def. waaw Modou xarañ loo jox nañu lépp ñun Modou man personnellement man mootuma wax ci Modou jël na moyen yëpp jël na dooleem Modou jël na kuwam sax jox ma waaw am sax jox na ma ko kii defal suñu dara ñun ñoo ko desal ñun ñi di ay raxam di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm moom lu mu yéene ëpp na lii wallaahi nit ku baax la maa ngi koy ñaanal yàlla moo xam lépp lu mu bëgg yàlla na ko suñu borom defaral. Franc maa ngi lay ziar Franc maa ngi nii de damaa xaw a góose quoi fu mu nekk daal góose mais Franc li ma lay laaj mooy ki nga xam ne nii moom mooy Ama Baldé démb dama dégg ñu laaj ko benn question sama jugul Modou Anta moo ko laaj ci bëre bi ci loxo yi yu mel ni ki noonu mu ne moom pare na li ko gënal mooy ngeen mbapat maanaam ngeen jaxasoo bëre ba xam ne na su keroogee doo ci jële lu la neex ci côté bëre bi waxul sax waxi xeex bi ci des mooy démb ku ma ci dëkk micro ci waa Pikine presque boo xoolee dóor mu daanu la ñuy wax dafa mel ni dañ laa bëgg a tegal jaar dimanche xeex ak yow doog laa wan liñ lay wan ci bëree. Babacar maa ngi lay ziar bu baax a baax Babacar à l'âge de 18 ans laay jël sama sac ma doog a dem di ko jaayante Babacar le 16 yaakatul dimanche la foofu laa mën a yem ci loolu. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu Awakan 221 Franc maa ngi leen di nuyu waa Parcelles yëpp mais Franc Ama Baldé nee na toolu maamam la lan ngay wax ci loolu ndax Parcelles yëpp ñu ngi xaar nga tontu ci xew. non foofu mënul nekk toolu maamam de ndax defet la fa am ak machine yi man li ma ko def ci ay combat Babacar gi wala Lamine mën na ko compter comprendre nga te bu leen fàtte yaa saxle Pikine daf ma fa dagal teere de te ci avance bi moo ko jëlee dama def fondement te dama koy daan rek yëkkati. Franc ñi ngi lay nuyu Doudou des Pro Médias ñi ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp Franc benn question rek laa la doon laaj dañu gis Ama Baldé bi muy bërek Modou Xarañ Lo ne ko yaa gën a neex a daan si ñu dëkk Pikine yaa gën a neex a bëret si ñu nekk Pikine Franc sa digganteeg Ama Baldé yan kele loolu Modou Xarañ Lo jox
si diggante ak Franc le 16. bu baax juróom noonu li ngay laaj ko dañoo invité Modou maa ngi nuyu sama président écrit muy Mame Père Ba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax juróom ñoo toog maa ngi moom ci saalam di ko seetaan balaa Modou di wax moom moo gën a neex a bëreel moo gën a neex a daan man wax naa ko pare ba le 16 li nga xam ne moom moo gën a neex a daan fi ma ko teg li nekk ci man ak li ma liggéey ak li ma capable ak lu ma waa parcelle yabee dama koy wone jërëjëf mbokki parcelle maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar Franc maa ngi lay nuyu di nuyu assistance bi yëpp sama première question mooy que keroog dañu gis triplex bi Ama Baldé tour ay xewal boobay deuxième fois mu koy def Balla Gaye 2 wax nga ne ko gay na gu màggat gi Eumeu Sène wax nga ne ko boo amul la wax nga jóg ñibbi Baboy wax ak keneen ak keneen est-ce que dugaloo ñooñu ci combat bi pour ñu assister ci ginnaaw Ama Baldé. moo daan def moom da doon jooy keroog waaw dina gën a jooyaat ndax Modou waxoon na ko dina gën a jooyaat te moo ñëwee dimanche dina gën a jooyaat ñeneen ñooñu ngay tudd waaw ñoom amoon nañ fi benn kii ba kii naan day woo procureur dama koy laaj ba xam procureur ñëw na wala ñëwagul ba léegi dégg nga ñooñu woon ngay tuddaat noonu waaw ñoom dañ fi doon wax ay problème waaye procureur rek damaa dem ci procureur dama koy laaj ba xam procureur ñëw na wala ñëw ok Franc sama dernière question laaj naa ko Ama démb muy da ngay bëre ci ay loxo presque gis nañ 13 combats yëpp facilité la doon mu ne moom dafa bëgg a mbapat ak yow est-ce que Ama Baldé bu décidé mbapat ak yow li ngay wax yaa dàq bëre wala da nga koo dàq xeex wala da nga koo ëpp doole. waaw moo daan def moo xam bu mu ci def rek xeex ak bëre yëpp day daanu ñibbi rek man daal waa Pikine fos am na tën yi. waaw. dañu sibir bu baax balaa gars yi dugg rek dégg nga. wala ñoo dugg ci biir géew bi nag amul àtte quoi. amul àtte. Franc dernière question bi allo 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 Franc dernière question bi dañuy seetaan tey réunion de sécurité ñu ne Modou Xarañ Lo roi des arènes amul droit ànd ak Franc andi ko ci géew bi amul droit ànd ak moom pour assister ko ndax loolu daf lay déstabiliser wala ndool ndax loolu lan lay def ci yow jërëjëf Cheikh. non Modou man bu ñëwee dama koy jéggal sax bu mu ñëw na toog këram ndax bu ñëwee gars yi day gën a métti ci ñoom rek. bu ñëwee dañuy gën a duma rek. Modou bu la neexee sax toog Modou na toog këram garaawul mu dem gérer ba ñëwaat. amul problème. voilà kon nag bu ñëwee yàquñu làmb ji. dañoo ñëw gunge seen plein. comprendre nga mais ñëwuñu pour indi benn violence Modou Lo kilifa la. doxul ci day ñàkk fayda. comprendre nga ñun ñii sax pour ci gis ngay dox ci lu ñàkk fayda da naan demal fële kilifa la responsable la moom nekkul ci yooyu merci. voilà donc defe naa